حملنا جثة الشيخ رهوة إلى moo tax yàlla wax ak nit ci benn xadis al qudusi ni yaa ibaadi inna minkum man afqartuhu walaw agnaytuhu la fasada xaaluhu wa inna minkum man agnaytuhu walaw afqartuhu la fasada xaaluhu wa inna minkum man aafaytuhu walaw amradtuhu la fasada xaaluhu wa inna minkum man amradtuhu walaw aafaytuhu la fasada xaaluhu kon nag asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum yàlla wax ak nit ci benn xadis al qudsi lu mat a déglu la yàlla nee na maa fekk nit ma ñàkk loo ko maa fekk nit ma ñàkk loo ko ni ko bu ma ko am loo woon rek dootuma ko jariñoo xam nga ne bari na ku yàlla ñàkk a jox fekk dafa xam ne bis bu ko joxee rek mu ñàkk yàlla moo tax yàlla joxu ko mu ne ko it am na koo xam ni maa ko jox ba mu doyal ndax bis bu ma ko ñàkk loo woon rek mu ñàkk yàlla am na ku am yàlla dafa xam ni bu am rek ku ko jig ndax bis bu ko ñàkk loo woon rek mu ñàkk yàlla mu ne ko am na koo xam ni maa ko feebarloo ndax bu ma ko wérloo woon rek mu ñàkk yàlla mu ne ko am na koo xam ni maa ko wérloo ndax bis bu ma ko feebarloo woon rek mu ñàkk yàlla mu ne ko kenn ku ci ne la lay jariñ maa ko xam ñi ñàkk di jariñ jox naa leen ñàkk bis bu ñu richoon rek alko mu ne ko ñi alal di jariñ jox naa leen alal bis bu ñu ñàkkoon rek alko mu ne ko ñi wér di jariñ jox naa leen wér bis bu ñu woppoon rek alko mu ne ko ñi wére di feebar di jariñ jox naa leen feebar bis bu ñu wéroon rek alko waaw mu ne ko kon nag bari na ku bañ dara te ndekete la nga bañ moo lay jariñ bari na it ku bëgg dara te ndekete la nga bëgg moo lay lor comme nit nag xamul li koy jariñ xamul li koy lor na bàyyi boppam ak yàlla Maktoum Prod. parce que xam nga ñun lan moo ñu sonal mu ne ay yàlla li nga ma teg ay yàlla li nga ma teg ay yàlla li nga ma def xam nga li gën a yéeme ci àdduna mooy yàlla bëgg-bëggam rek la am ci nit bu xasee ba ni nit sangam nangam laa ko bëggal ba déclenché bëgg-bëgg ba yoonam moom bëgg-bëgg ba daal dana fa fexe ba mu yegsi ci yow waaye nag ndax ci mbégte nga koy amee wala ci tiis nga koy amee kooku sa affaire la gis nga boobu la ñu war a jàng yàlla bu xasee bay déclenché rek bëgg-bëgg bi lay déclenché ba mu koy déclenché nag xamul ndax buy ñëw ci yow day ñëwee mbégte wala buy ñëw ci yow day ñëwee tiis bu dee diw bëgg na mu gën ñëpp gën a baax ñëpp bëgg ga mu bëgg mu gën a baax ñëpp rek loolu lay déclenché may seetlu leen ñi gën a baax ñëpp bu ngeen seetloo seen dund la leen yàlla yen keneen ku ko yen woon doo dem keneen ku ko yen woon doo dem moo lay xamal ni lu baax kenn du ko amee ci neex-neex ci ay métti métti rek nga koy amee waaw waaye am na ñoo xam ne lu leen dal ñu ne ay waay lii fu ma koy waxe ah ay man li ma teg nii ay sama gàcce gi yaa ko teg gàcce parce que nit ñi nga xool mais boo xoolee yàlla rek muy xéewal waaw waaw ba ca des itam dafa am benn baat bu ñoo faral di wax muy baat bi ñoo tudde baatu jàmm gis nga jàmm boo seetloo ci alquran li ci yàlla tudd ci baatu jàmm kenn xamul nu mu toll am na fu moo waxee te ñiy dem aljanna ëllëg nañu leen di teeroo di leen wax salaamun aleykum tibtum waaw salaamun aleykum tibtum baatu salaam xam nga day sànn wolof léeg-léeg muy wax ah yal nañu yàlla defal jàmm ak salaam yal nañu yàlla defal jàmm ak salaam te baatu salaam ci arab moom la ñoo firee jàmm ñu ne waaw ñaari baat yooyu kon nuñ koy dégg yal nañu yàlla defal jàmm ak salaam ñu ni mooy jàmm ak mucc
parce que jàmm mën naa am waaye bu la yàlla dimbalewu rek mën naa am jàmm ja balaa jeex doo ci mucc du dëgg xam nga nit mën naa nekk fii di kontaan taal ataayam kontaan ñu taal ataaya ji teg gaz bi di taal ataaya yi te yàlla mën naa def balaa ataaya jee sotti gaz bi takk fi def fa jëyee ju day nit ki ah moo tax nag ku ñaan jàmm war a ñaan mucc waaw ku ñaan jàmm war a ñaan mucc moo tax nag baatu jàmm ak mucc bari ci alquran udxuluha bi salaamin aminin ngay julli ba war a jeexal ni assalaamu aleykum bala ngay jeexal ni assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ah yooyu yëpp waaw lii nag jaaxal nit ñi mooy jullit bi nga xam ni suba mu ne assalaamu aleykum ni assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin tisbaar mu wax ko takkusaan mu wax ko timis mu wax ko gee mu wax ko bis bu ne juróomi yoon nga ñaan jàmm ñaanal ko sa bopp ñaanal ko say mbokki jullit ba noppi àttana toog ci sa ruq di am koy xalaat naan yal na ko yàlla xañ jàmm loolu nan la mën a nekk julli juróomi yoon ci bëccëg ñaanal jullit yépp jàmm wëlbatiku ca julli ga dugg sa néeg di xalaat nit ni yal na ko yàlla xañ jàmm waaw kon fu julli gi tegooti moo tax fa waylun lil musallin yàlla nee na am na ñoo xam ne lu ñu julli ma jox ko keneen banque kay ku fa bari bor banque ku fa bari bor loo fa indi ñu teg ca loxo banque ku fa bari bor loo fa indi ñu teg ca loxo te dafa bari ñu nekk ci kaw suuf tey bari yoreel seeni bokk ay bor yàlla téye bor ya foofu nag lu ñu julli yàlla faye ñooñu lu ñu woor yàlla faye ko ñooñu aj bu ñu aj màkk yàlla faye ko ñooñu Maktoum Prod. xam yàlla nee na nit dana ci dekk yi ëllëg di laaj lu ma fi am ñu ne ko bulletin ñu la fi ne waaw inna al abd la ya'malu amala ahli al janna wa annahu min ahli an nar wa ya'malu amala ahli an nar wa annahu min ahli al janna kon nag innama al a'malu bil khawatim yonent bi nee na nit dana jëfandiku ku war a dem aljanna waaye ëllëg nga ñëw rek jëm safara lu tax parce que la nga doon jaamu yëpp it yaa ngay tooñ rek te ña nga tooñ yëpp yiw boo amati ñu jox leen ko mu ne waaye ëllëg it nit dana jëfandiku safara fii waaye ëllëg mu ñëw rek jëm aljanna ndax dañ ko fay ci yiwu nit ñi lu ko yóbbu aljanna xamuloo ni kii naan sax sa yoon newu ci donte yàlla araamal sàngara sa yoon newu ci boo ko mënee conseiller ko waaye naankat bi boo nee naankat bi rek bakkaar ñu bind ko kii njaalo boo ko mënee conseiller ko waaye boo ko waxee ci mbedd mi ne ko njaalokat bi bakkaaram yépp nga jël ko kii sàcc boo ko mënee conseiller ko waaye taxaw ci mbedd mi ne ko sàcc bi bakkaaram yépp nga jël ko te nag léeg-léeg mu gën a bon mooy la Sayyid Cheikh waxoon ni léeg-léeg nit dana sawar ba tudd baat ci nit baat ba soppaliku du poison dugg deretam gis nga noonu sida di dugge deretu nit ba def ca la mu cay def léeg-léeg nit dana wax kaddu ga rek wëlbatiku du virus dugg ca deretu nit ga empoisonné deretam ba doom du mu jurati mu alku sët bu mu jurati mu alku moo waraloon yonent yàlla Nuux ñaan ko rabbi la tadar ala al ard min al kafirina dayyara ndax innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara mu ne ko yàlla am na ñoo xam ne rey leen benn yoon parce que seen dund amatul sens ndax koo xam ne lu mu judd mbu bon lu jógee ci moom dootul baax
mu ne ko kooku dundam amatul solo kon ba boo nga rey ko waaw mu ne ko tam na ñoo xam ne fekk ñu ngi dund nag sa diine dootul taxaw kon nag nga rey leen moo gën di farata waaw mu mel ni nag kon baatu jàmm nga jàmm moo am wala ay ñu laaj imaamul Ghazali jàmm nu muy amee xam nga nit ñi dañu defe ni jàmm mooy xuloog nit rek xëy ñëw ngeen ñu wax ba jubale leen ngeen juboo xamuloo ni ay nit duñu juboo ay xol ñooy juboo am na ñoo xam ne bu ñu taxawee ci kanamu nit ba ni juboo nañ bu fekkul seen xol juboo rek la tàkkoon dina tàkkaat moo tax ñu laaj imaamul Ghazali jàmm nu muy amee mu ni jàmm ci xol lay commencé mu ni bépp xol bu kañaan génn coxar génn ca fiiraange génn ca mu ni ñett yi xol bu ñu génn xol ba am na jàmm mu ni waaye nag balaa jàmm jaa wéy mu wàll loola xel ma te moo di ku fexe ba sa xel du xalaat ci sa moroom njéefo ku fexe ba sa xel du xalaat ci sa moroom sabar ku fexe ba sa xel du xalaat ci sa moroom alkade sa xol mucc na sa xel mucc na te ku ñaar yi gane si ñu wàll ko sa cër dina dund ba dee te du gaañ nit waaye am na ñoo xam ne seen cër lañu ca def ci bàkkaar loolooy tax duñu defati ci àdduna dara lu yàlla barkeel ndax li seen cër def ci lu bon ak lu ñaaw tey bu ñuy wax lu bon ak lu ñaaw yii ma leen tudd taxul parce que yooyu mooy saxaa'irul ism gis nga ñun dañu defe ne bàkkaar bu mag mooy naan sàngara njaalo ak yu mel noonu yàlla nee na yooyu mooy bàkkaar yu ndaw yi Maktoum Prod. irul ism mooy nga xas gor kabairul ism mooy nga tuumaal gor kabairul ism mooy nga jëw gor kabairul ism mooy nga fekk ñaar ñu doon ànd nga fi miste seen diggante ba dootuñu laalante kabairul ism mooy nga fekk jëkkër ak jabar yu ànd seen ànd bu rafet kenn ku ne nga wax ko ci sa morom ma ba mu wóoladiku kabairul ism mooy fekk doom ak baay yoo xam ni mënuñoo bàyyante kenn ku ne nga wax ko ca morom ma ba kenn ku ne dootul laalanteeg morom ma yii mooy kabairul ism pour nag wax la ni yàlla yi du noppalu xamuloon ni jàpp du xëppoo ndox jàpp julli du xëppoo ndox parce que yàlla dul recevoir ko ànd ak bàkkaar ku ñaan yàlla audience te yàlla xam ne da ngaa fees ak bàkkaar du la recevoir fa tabarakallahu ku ñaan yàlla audience te fekk da nga fees dell ak bàkkaar yàlla du la recevoir foofee lañu taxaw tey ci sunu 6e partie ci gàmmu xombol le 3 mars 1990 ak sunu sang bu tedd bi Mawlaaya Seydi Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum yal nañu ko yàlla sàmmal te yàlla sàmmal nu sunu pas-pas ci moom ñu doon rek ay njabootam ila yawmi diin yàlla mottalil ko mbooleem ay yéeneem mbokk yi fa nuy dooree sunu 7e partie incha allahu taala mooy comme que ku bëgg yàlla recevoir la te yàlla yëg ne fees nga dell ak bàkkaar du la recevoir naka ngay def ba yàlla recevoir la te ku nekk loolu nga bëgg foofee la nuy doore ànd ceeg sunu sang bi incha allahu taala loolu ci 7e partie bi lay doon ki leen doon présenter écoute bi di seen mbokku maam Cheikh Ahmed Tijani Diop fi ci seen label Maktoum Prod ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Prod téléphone 77 417 70 78 wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf